kan mooy Maba Diakhou Ba. Maba Diakhou Ba juddu si atum 1809 si Nioro di Rip bokk na si ñu ràññee si histoire du Sénégal mi ngi cosaanoo si famille bu am diine jàng alxuraan fii di Kayoor ak Jolof. si atum 1846 day daje ak kii di El Hadji Omar Tall mi koy digal mu tàmbali jihaad ngir tasaare islam yooyee jihaad nag mi ngi koy tàmbali si dëkkam bii di Badibu ginnaaw ay xeex yu bëri si la koy mujjee annexé soppi tur wa tuddee ko Rip teg si tuddee boppam almaami di Rip si atum 1861. si weeru mai 1864 ginnaaw bu ñu dàqee Lat Joor si dameel bu Kayoor Maba daf koy daal di ber ba mu duggee si diine islam bi leen mankoo dafay dooleel yëngu-yëngu Maba teg si yaateel dooleem ba weesu Saalum si noonu dina dem ba tuubal kii di Alburi Njaay mi nekkoon buur ba Jolof ak lu tollool 11 000 soldats si weeru octobre 1864 la français nangu légitimité wu Maba si almaam bi Badiou ak bu Saalum si printemps atum 1865 Lat Joor ak ndimbalu Maba day jiite ay xeex ngir mën nangu Jolof si noonu dinañ am ndam yu bëri waaye fipp bu amoon si Rip mooy tax Maba génn Jolof si weeru octobre ginnaaw loolu gouverneuru Sénégal français Émile Pinet-Laprade day tàmbali ay xare jëmle ko si Maba waaye xare yu Pathé Badiane si wetu Nioro si atum 30 novembre 1865 soldaari marabu yi Lat Joor jiite woon dañuy dàq soldaari français yi sa kaw la yëngu-yëngu Maba yi nag ñu ngi jeex si atum 1867 bi mu génn àdduna si xareb somb bi doxoon si diggante moom ak royaume bu Siin bu buur Siin Madak Si Nit Kumba Ndoofeen Fam ak Juuf